asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien taskatu xibaar yi mer nanu de nee nañu bukki ba leen doon matt démb moo soppaliku soppi aw der tax mbootaayu taskatu xibaar yi di dànkaafu état bi ndax journaliste booba nekk ca tribune démb doon ko convoqué wàcc ko tey ñu convoqué waat ko journaliste quotidien ba moom it convoqué nañ ko Madiambal Diagne ne maa nga bitim réew waaye dinaa ñibbisi Thierno Alassane Sall daal ne mbiri Kandé mi lu dangereux la ci arme bi mu ngi artu gouvernement bi Ousmane Sonko ne def leen ndànk rek kenn mënut a déstabiliser réew mi na waa réew mi tëdd te nekk ci jàmm te xam ne jàmm rek a fi am waaye képp ku lekk alali réew mi mu yàgg mu yéex di nga goxi li nga lekkoon. waa APR ñoom dañoo dajaloo ne dañuy wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye président bu Sénégal ngir mu wàññi dund gi ndax dund gi dafa seer. Amy Ndiaye ñii bi ne dafa am projet de loi boo xam ne wàllu góor jigéen yi la bëgg a criminaliser moom Amy Ndiaye ñi bi ba ñu ca toftalee leneen la kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fàttali nit ñi bés bi nga xam ne bésub setal la bu muy woote ngir waa réew mi ñëw ngir ñu setal réew mi waa Sonaget génne ay camions yu doy ak mbooloo mu takku ngir ànd ak moom ca loola. Union européenne ñoom nee nañ dañoo xool élection yi fi amoon ni mu doxee ñu xool li ci baax xool li ci bon am ay mbir yoo xam ne dañ ñu ko dénk ay recommandations yu ñu war a def. 49 gaal ñoo nekk ci suñu géej gii di napp te amuñ benn licence ay fraudekat lañ di sàcc rek di yóbbu walay ambassade France ñu ngi def nu mu leen neexee visa nu mu leen neexee benn français lañu rey Cap Skirring jël ay 10 millions ba pare suul néew ba jumaa mubaarak ñu yendoog jàmm